salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi amiin yal na yàlla nangu ñaan yi yittewoo nañ ko lool yal na ko yàlla nangu yaa ngi laaj nga wax ne xeetu sarika boo xam ne dafa am fii Sénégal nga wax ne boo ci bokkee da ngay ubbi benn compte boo xam ne da nga ci dugal ak 5000 boo ko ci dugalee chaque semaine dañ la ci def 300 francs ba mat at léegi nga wax ne bu la neexee nga yokkaat beneen 5000 waaye kéem tolluwaay comme yow ci misaal sa compte da ngaa def kon 10 000 chaque semaine da nga am 600 bu fekkee da ngaa def 15 000 chaque semaine nga am 900 moo juumul noonu nga waxee noonu lay demee loolu nag bu fekkee wàllu sarika la dagan na ndax li ci xaw wute ni fuqaha yi daan jàngale te xoolal maa jàpp ne am na xifa mooy li wax taxdiidu nisba lislaam daan bëgg moom ñu ne man kat maa ngi ubbi benn sarika dama ko bëgg fiq ak nangami nit ku nekk da ngay indi lim sàngam comme da ngay indi 5000 wala da ngay indi 10 000 ñu bokk def sarika waaye 10% la ñu am ñu xam ko maanaam duñ ko tax diit dañaan buñ liggéeyee semaine wala weer wala at buñ liggéey ba mu sekki daal ñu génne kenn la nga defoon sa capital jox la muy 5000 mu nekkal la fa waaye lañ am ci bénéfice ñu séddoo ko loolu baax day dagan bu dee xeet nag sarika yi ba ak ñi ko ñaan 10% lañ koy def wala 4% 3% 5% nangam % daal loolu nag la xolamaa yi xaw a gis ne daa waroo ak la wéyoon waaye ci lu ëpp ci ñu mujj yi day jàpp ne bu fekkee noonu la demee bu dul doon daral ci kenn ci ñoom ñu ko seq dagan na incha allah taala bu dee bii nag mënu ma ne dagan na ndax faaw ma xam ba xam lu mu ci jublu sarika la wala 5000 ba da nga koy dépôt mel ne comme lu leen ko lebal ñu la ko fay comme ni waa téléphone international day daal di araam wala société buy liggéey nangam la 300 yi ñu la jox mooy la nga cay gane par semaine par ci bénéfice ba loolu boobaa mën naa dugg ci biir mujj wax léegi ndax li nga xamoon sarika moom mooy bénéfice xamul ñaat la ñu am kon duñu mën ne nangam nga ci am par weer bu ne wala par am wala par semaine bu ne xamuñ ko dañu naan daal luñ ci am nga ca nangam waaw bénéfice bu dikkee bu dee junnee am nga ca téeméer ndax ñun fukki ñu ko séq wala am nga ci juróom fukk ndax ñu ñaar fukki ñu ko séq wala yu mel noonu waaye mënuñ jaayagum ba noppi ne la bénéfice bi nga am nangam lay toll te xamagum baax lañ cey jëlee nu muy demee waaye loolu lépp ci xolmaay léegi wax nañu fekkee sarikaat yi mag nga xam ne fu ñu ko defee da lay wala duñ ca loru moom duñ ca perte te yow itam doo ca loru ndax sa cosaan dafay nekk te loolu bénéfice booy gàññe la bu baax dana dagal insha allah waaye bu dee bii nag la te doo ko mën a boole ci catégorie gi dama du xam ba xam ka ubbi compte dugal 5000 ci yenn condition la ko dugalee ndax comme sarika la comme ni da ko société muy Moussa xamaam cëram bu indi wala da koo leb la ñu koy fay par noonu wala taala alam bi